mais Seye. déedéet lan la. Seye yaa ngi dégg sa gars yi. dinañ wax dinañ waxati. waaw waaw xanaa loolu. si affaire Dof Nday bi. dinañ ma wax si. waaw loolu la ñuy wax de. affaire Dof Nday bi su ma neexee bañ si wax. su ma neexee bañ si wax. waaw. boo kenn mënu si dara. waaw kenn mën si dara. affaire Dof Nday man dama si wax dama siy jëf. waaw dafa am loo xam ne da nga si war a wax dafa am loo xam ne da nga si war a jëf. ñu luñ ci war a def dinañ ko def mais ñoom dañoo bëri seytaane. Dof Nday fii la génnee son ñëpp di ko dégg kaset bi. yaa yëpp di ko déggee Dof Nday lu nekk wax na ko ci biir kaset bi. ñii waxuñu. dañ fi wax ni wax na lu ko gën a garaaw ci kasetam. waxuñu Dof Nday ku ne xam na ni dafa am fit doon wax. kenn mësul wax léegi gis nañ ko mu photo Amadou Sall rek ku ne di naaw. gis ko xam day taxaw sax daawul wax sax si waxu Dof Nday. mais le fait que xaw na laal famille Macky Sall rek. la affaire de nguur gi rek. ku ne la ubbeeku di wax. te si koo xamante ne daawul lijjanti sax affaire yu mel noonu mais léegi da nga leen di invité si plateau sax foog ñu wax bu tuddaale si Dof Nday te dara waralu ko de. photo bi moom ak Amadou Sall kese gars yi dëgguwuñu ñuy sóob ca do marit dégg naa ko moom seytaane la moom day teg xel waaw xam nga day wax naan ay gaa lijjanti na boppam mais moom dafa lijjanti boppam moom lijjanti boppam la def ci yoonu murit bi ba mel na ku si am kàddu waaye waru ko woon ndax ku ñàkk taalibe la ci biir waxam da ngay dégg xam ne kii ku réew la waaw mais day jéem a lijjanti waale boppam pour rafetal waaw boros na nii ba Dof Nday ne waaye ko am fit la tapet la mais li nga bëggoon wax bu doon keneen moo ko def doo waxee noonu li nga wax leneen ab murit du ragal nag waaw ñun jiili ñuy nekk fii Dof Nday bi ngeen di wax buñ ko rombee jiili lañ koy wax dañuy siyaarante buñ ko waree wax luñ ko war a dañ ko koy wax suñ ko bëggee wax dara dañ ko koy wax profité waale waxaale say jakarta wax nguur gi dañoo ñëw fekk booy jox leen médiocrité mais yow yaay seytaane nga waaw mais Dof Nday affaire Wally Seck bi fi amee mu sol yére jigéen sol coquette yor saak ne wax leen ma ko ma wax góor jigéen ma nangam fii la ñu fekk saaga xam nga ñun at na lu neex ba nu cautionné saaga ndax ku nekk ak li ngay dund waaw waaye moom loolu fii la ñu fekk Dof Nday liyam yëpp ak li mu fi def carrière am ak li mu fi wax lépp lii moo si gën a tuuti te kenn ñaawul wax waaw comme ni ma ko waxee suma bi rek ñun kenn duñu si wax loolu maanaam ñëw naa ko ay da ngaa tooñ ak da ngaa nangam parce que ay seytaane lu ko siqal ñoo xamante ne ñoo fi taxaw fii ne dañuy taal dëkk bi yow Thierno foo nekkoon bi ñuy dem Mbàkke di fa def seen jéey yow foo nekkoon da ngaa génn défendre Ousmane Sonko yow yaay xaj yow barki Dembo Ndiaye la am benn woote Pastef fi mu mujj benn bàyyi taxaw bokk ci mairie Parcelles bi ne xalif général yi bu leen kenn joxati addiya dañ leen corrompre ñaata booy ñoo ko fi wax yow Thierno kenn déggu la nga wax si wax yooyu ñoo gën a ñàng fuuf li Dof Nday di wax nii téeméeri junni yoon mais kon ko da ngeen di seetaane ba noppi da ngeen yëpp Macky Sall moo tax ngeen di def nii Dof Nday si boppam sax yéen yëppoo leen ko ba pare bëgg a yëpp président ay Fou Malade yi da nga leen a gis sax ñu nekk ak plateau Dof Nday seen réewante gu métti gi ñuy def nga xam ne ay kilifa dañuy ñëw toog ak ñoom ñu leen di waaye di am nu ñuy defee ñoom mais booy bi day toog ak ñoom duñu mën a wax su bëggee wax li mu bëgg a wax booy bi dañ koy bàyyi mu wax li mu bëgg a wax te xoolal xam ni dam too du ci ñu dañu yëpp chauffeur de la république may wax ñu koy teqale ay nit dof bay naan nit dof sax saagul boppam la saaga mais yéen a mën a fen plateau bi yow yaa fa nekkoon ak beneen abo boobu noonu xam ne bëgg ma tudd turam ndax ñoom bi ma leen croiré ak bi ma waxee ni ñoom ay dañuy teg xel dañoo xaw a ragal booy Sonko yi nii dafa yàgg xam na bu baax xam ki may wax xam na boppam bu baax naan nit dof sa saagul kenn dof saaga institution bi wax ak juge yi wax li mu wax ñëpp di dégg Dof Nday lu mu dof am na loo xamante ne bu koy wax sax da ngay xam fu mu yegg lu jéem mais yéen la saaga yéen ak yéen ñi nga xamante ne yéen yëpp Macky Sall président wu Dof Nday moom ngeen nekk fii bëgg a jëm fàtte yéen ngeen yow nga toog fii dégg gars yi bi ñuy taal ne dañ dem taal sax dañ taalaale sax université bi ñun yooyu moo garaaw si ñun mais Dof Nday li muy wax nii ñun garaaw si ñun de aayoo luñ ko sax liñ ci war a wax dinañ ko wax liñ ci war a dox tamit dinañ ko dox xam nga pour ñan la du pour yéen de du pour ñi ma wax naa wax si wax bi de pour ñi nga xamante ne ñoom dañoo sopp président bi ba noppi gis ni liggéey bi moo ngi avancé ndànk ñu gis ni maanaam li Dof Nday di def nii mën na am lu bëri lu mu yàq pour ñooñu moo tax ñu koy def te duñ ko wax te duñ ko wane loolu nañ ko def seen biir bopp bu baax waaye Dof Nday boo leen mu wax xam nga li muy wax ci vidéo yi muy génn xam ay kàddu yu ñaaw la dañ koy dégg mais li gars yi def fii ak li fi gars yi wax moo gën a ñaaw téeméeri junni man boog laa wax man bu ñëpp meloon comme Dof Nday bàyyi sëriñ si moo ma gënal fuuf ndax Dof Nday kenn dégg ko mu wax jàll benn baat benn sëriñ ay naafiq ngeen waaw ndax boo leen nekkuloo ay naafiq ñi fi doon wax di jàll baat sëriñ yi ak
sëriñ bu leen déglu sëriñ yi ay marabu yoo xamante ne nangam nangam Ousmane Sonko sa wax na ko si làmmiñ yow ca doom mosoo si wax daf day wax ngeen di profité di wax tàppati ragal yu bon yi seytaane dafa mën a weesu loolu. Akhenaton bu waxee nga ne wax Akhenaton moom la engagé Mollah Morgun su waxee nga ne Mollah Morgun lu wax moom la engagé Kayz Fof su waxee nga ne Kayz Fof lu wax moom la engagé Kayz Fof barki démb ñaano ci ne si mun daxaa dafa ragal Macky Sall yaa ngi koy dégg yow kenn mosu la nga wax si ñu ne moom la engagé léegi kii di wax li muy wax di moom boppam lay waxal ngeen bëgg ku nekk di naaw di kii tàppet yu bon yi. dafa waroon far ci Sonko fi yow si ngeen a xamee nii doo leen comprendre dara waaye nag daloo leen si parce que faru ci Sonko te booy bu def ba gars yi monté la fit ba nga waxaloo ko warul wax yàlla da ko bind ba pare dama xalima bi ñun ñu nekk ak moom xam nañ moom mooy kan nekkul ci yooyu de yorul comme ni mu ko waxee noonu la def dafa dof yéen a yéey nag xaw ko ragal sax tapet yi bon yi wala jigéen di ngóoti ministre bu taxawee seen kanam ngeen koy dagg bu président waxee ngeen waaye yow ngeen wax ko lu leen neex ba saaga ko sax booy bi kenn amul fitu saaga ko si yéen ñëpp te billaay wallaay tallaay bu ñu sañ bi bu fekkoon amul lu ñuy seet moom may def vidéo boo xam ne koy wax la may def nii vidéo ba ñëpp xool ma saaga ko dina ma leen fi tapet yu bon ndax affaire Dof Ndeye bi dafa am ñu bëgg a jaar fii ngir politiquer ko ndax li mu ànd ak ki nga xamante ni moo di doomu président de la république bi di Amadou Sall ndax loolu dafa am ñoo xam ni neexu leen ba waral ñu di ci manifesté wu comme révélation bi nga xamante ni kii def na ko muy lu doy waar loo xam ni lu jara taxaw seetlu ndax ku xam Dof Ndeye moom nekkul ni c'est la première fois muy génn ci yu mel nii. comme ni mu ko waxee rek bëri na ay vidéo yoo xam ni moom bu génnee daf ci réagir bu baax a baax xëy na nag lim siq ak kii di Amadou Sall loolu peut-être jiitu na sax tey jii mais Sénégal léegi nag dafa xaw a toll foofu daf ci am ñoo xam ni ni politique boo bokkul ak ñoom gis-gis wala nga ñàkk bokk ak ñoom xalaat rek sa wax moom boo waxee rek dañuy commencer daal di la attaquer di la dëkkal foo xam ni dëkkoo fa ci alors que demeewul noonu comme ni ko kii waxee rek maanaam. nit moom am nga droit ànd ak ku la neex waaw nit moom am nga droit ànd ak ku la neex yaa xam Macky Sall nga yaa xam Sonko nga yaa xam PS nga yaa xam PDS nga yaa xam Idi nga foo mënti nekk mais nag ni diw laa àndal da nga ñëw ànd ak man force wala boo àndul ak man doo fi waxee sa leader nangam wala nii yooyu dañ ko war di jar di moytu bu baax a baax Sénégal ñun ñoo ko bokk li fi nekk ci ay parti bëri na trop. ku nekk am nga droit ànd ak ku la neex kon nag nit gii gis naa ko mu ànd ak ki nga xamante ni moo di doomu président de la république di Amadou Sall rek tax ñu commencé di yàq ki nga xamante moo di Dof Ndeye lu mel ni mbelengaan loolu tamit doy na waar lool ndax Dof Ndeye moom fan yi moom nit ñi jël nañ ko trop mais nag ginnaaw li waral coow li yëpp nag moom ca mu démarré mi ngi tàmbalee ci photo bi nga xam ni ànd na ko ak kii di Amadou Sall loolu daal moo mel ni moo jëfurloo ñu bëree bëri ba waral ñu di ko woo di ko menacé ba moom Dof Ndeye sax mu ëlbatiku moom gis nañ ko dem benn vidéo mu dem fële cité kër góor gi taxaw fa di woo ki nga xam ne moo ko doon menacé naan ko maa ngi fii cité kër góor génnal ba mu fa jógee dem na Pikine defaat noonu ñi ngi naan sax ki nga xamante ni moo di Dof Ndeye daal dinañ koy arrêté waaye am ñu bëree bëri ñoo xam ne def nañ ci ay révélation ku ci mel ni ay Fou Malade waaye loolu tamit ñu bàyyi xel bu baax a baax que ni Dof Ndeye nekkul c'est la première fois muy àddu ci mel nii wala di àddoo nu mel nii ndax moom lu si ëpp ci ay sorteem lu ci mel ni classe yi nga xam ne moo am ci hip hop bi nga xam ne moom ci lay yëngu moom bu ci génnee bu ci wax nii lu mel nii lay waxee quoi nii moom nekkul lim ànd ak Amadou Sall gars yi di ko critiquer nekkul ne peut-être loolu moo tax mu génne sortie bi mais moom naturellement moom nii la mel moom nii la mel affaire ku tàppe Dof Ndeye affaire Wally Seck góor jigéen bi affaire yooyu noonu bi mu ci génnee ni mu ci defee révélation ñëpp xam nañ ko waaw moom naturellement moom nii la mel mais nag ñi bëgg a làqu ci ginnaaw bëgg koo politiquer loolu moom jar na taxaw seetlu bu baax a baax ndax bu fekkente ni kii da nga jàpp ni moom Macky Sall la ba tax yow nga bëgg bale lépp xëpp ko que ni moom dafa yàgg di fere Amadou Sall wala affaire yooyu wala ñoom ñoo koy financé wala
peut-être maanaam mën naa am Dof Ndeye xaritoom ak Amadou Sall jiitu na Macky Sall di jot ci pouvoir bi loolu tamit ñu bëri dañ koy réere dafa am ñoo xamante nii mën nanoo nekk ay xarit ak ñi nga xam ne ñoom ñooy pouvoir bi mais mën nanoo dem ba 2023 nit ñi door a gis loolu que ni kii daal weñ la fu tooy mu dal loolu tamit Sénégal loolu dañ ko fiy gis mais lu mu si mënti am daal moom nan di dawal comparaison ku nekk tamit am nga droit ànd ak ku la neex